yënguluñu ñun intimidation yënguluñu ñun duñu leen intimider yaa may dégg lijjanti wuñu leen sax ba leen sama waa ji yooyu wax lijjanti wuñu leen ba leen intimider ñoo leen lijjanti wuñu yéen taxaw ba lii pare lii mënoon leen ci dara ñoo leen lijjanti wuñu yéen ñi wax ñi leen yabal yéen am kenn yabaluñu ñun boy Médina ñoo ñëw lii ñun yabaluñu lii joyeux la pour Médina pour Médina te du yéen yéen a koy pare mu am maintenant noonu lañ ñu defee mënoo leen ko pare mu am lii mënoo leen ko tere mu am ñuy defal Médina ngeen bëgg ñëw sa ñi ak ñi leen yabal mënoo leen tere fii laay déggoo ma dem nga toog buuba fii laay taxaw man maay wax ak yow xool ma bu baax la maa lay xool man maa lay xool ci bët man Dour Fall maay taxaw xoolal waxuma ak yow dégg nga man dama lay wax rek sant bu baax gis nga collectif boobu bu leen intérêt Médina taxoon jóg on aurait croisé les bras bàyyi la ñu def seen point de presse xaw ma lu ñuy def mais dafa doon ñoo xam ne regroupement boo xam ne des personnes ñoo xam ne dañoo mer ñoo dajale ko dem coaliser ak ñeneen ñooñu xam ne du ñu ñëw ndax sañu ñu ñëw taxaw di fës ci caméra yi ndax ils ne sont pas nets ñooñu ñoo ñëw dajaloo ne dañuy ñëw tous les infrastructures yoo xam ne commune bi teg na ko en partenariat avec des entreprises avec des bailleurs ñu ñëw taxaw ne dañ ciy këbakaani concernant beneen intérêt tey muy terrain Jaraaf bi terrain Jaraaf du yëfu maire Médina du yëfu Jaraaf du yëfu kenn bien vrai c'est communément appelé terrain Jaraaf mais yëfu Médina la joyau la pour la Médina joyau la pour suñu équipe de cœur bi nga xam ne mooy Jaraaf bi nga xam ne kenn xamatul fan lay entraîner da ngay taxaw Médina kenn du la wax 5 jours Jaraaf mais bu terrain bi pare ce sera quelque chose boo xam ne ce sera bénéfique pour nous la Médina pour Jaraaf fii lay entraîner équipe bu nawetaan yi di ci entraîner gratuitement ndax dégg nañ benn adjoint au maire bu naafeq démb je le nomme Martin Samb bu naafeq naan ay Bamba Fall nee na terrain bi équipe bu nawetaan dañ leen koy louer c'est quasi faux c'est archi faux terrain bi li ñu ci wax dafa leer nañ jour équipe yi nekk Médina jour bu nekk di nga ci am jour te en plus li fiy génn day dellu si équipe bu nawetaan yi ak école de football yi loolu c'est clair et net yaakaar naa amul leneen terrain bi lii partenariat privé la amul dërëmu Médina maire Médina bu ci dem amul dërëmu maire Médina bu ci dem que ça soit clair amul benn këyit bu ñu naan maire Médina décaissé na lii pour terrain bi amul gars yi nañu bàyyi seen naxaate bi loolu ñuy wax naan ay la Médina pour les Médinois du loolu la Médina pour ceux qui aiment la Médina la pour ceux qui aiment la Médina ñoom bëgguñu Médina avancement Médina intéressé wu leen waaye nag dañ leen koy waxaat encore une fois ragaluñu leen faalewuñu leen fépp fu ñu dem dinañ leen fa fekk luñ ca bañuñu ko ci nekkul ay menace nekkul ay dara nag mais comme que dañu toll ci gatsa nañ ca dem ak ñoom loolu laa amoon lu may wax